ay jaasi la ñu jël xar ay bopp ni di leen ci dóor ñeneen ñi bal nañ reyal lañ jël tiire ko ci oto yàlla ko ci def sutura kon ñun dañu naan ñoom la parce que ñoom ñoo fa def meeting ba lu fa am ñoom ñooy responsable man nag sama menace man dañ ma appel dañ ma woo parce que man dama amoon émission Pape Alé yàgg naa dem ci télé yëpp mais bi ma amee émission Pape Alé affaire bi ci la am benn ampleur dañ may woo appel privé yow la Fane Ndiaye ma ne leen waaw def nga sa testament pour lan defal sa testament ñu ngi lay wër bi nga jàppee ne ngay rek yow yaa ne président dafa dara Fuuta danañ la wan na ne yow bi doo wax daal naan dafa am ay homme politique yu nekk sama ginnaaw ba am benn waay bu tudd Abou Diallo Baldé c'est un membre de l'APR di leen apaiser j'ai les audios et tout naa leen yéegi naa leen ñéegi naa nañ ko dem wëri ji pour ñu rey ko politique rey bokku ci si ñun la bokk dafa juum ki mu wax ëpp na waaye warul tax ngeen naan da ngeen koy rey à vers 1h du matin encore le même numéro privé ñu woowaat na daf nga testament ñu ngi lay wër yaa ngi bëgg dëkk HLM Grand Yoff par l'instant dinañ la fa fekk ma xëy ñu rawale ma daw génn HLM Grand Yoff dem cité Djily Mbaye dëkk ji fa loolu yëpp c'est à l'espace de 2 semaines ou 13 jours ma jógee HLM Grand Yoff dem cité Djily Mbaye dëkk ji fa dëkk cité Djily Mbaye les mêmes menaces répétées encore ñu topp encore di woote ma woote am ku ma woo ma ne ko ñu ngi may menacé na ma dimbali mu ne ma tu sais comment tu vas faire dangay dem gendarmerie fois am ku la mën a fa booleel nga yóbbu numéro privé yi et tout nga porte plainte ma dem gendarmerie fois porte plainte yóbbu numéro yi ba fi may wax ak yow ni France daal di xippee mbir mi gën a yokku ma jógewaat cité Djily Mbaye toxu dëkk Wakaam Comico maa ngi fa dëkk bi ñu ne ginnaaw suba la koy bi ñu corté ba ci lundi bii njëkk la 20 ci guddi ay nerf lañu indi ba sama kër ba sama biir kër yàlla rek ci def sutura ba fi may dawee wàcc si suuf maa ngi dëkk deuxième wàcc ba ci suuf fi ñu gaare parce que suñu koñ bi dafa am suuf oto bi fi mu gaare dafa xaw a sori ñu war a dem ba ci oto bi pour ma dugg ci oto pick-up bi si la taxaw ñu ñëw te oto pick-up bi am na kenn koo xam ne mu ngi ci ginnaaw gisuma ko parce que guddi na mu ngi ci ginnaaw parce que benn nerf bi moom dafa sëgg ci kooku nii di wax ci biir ma xam ne am na ko fa ne donte nag xaw ma kan la ci la ñu daw jubal ci sima ñu yuuxu am na benn salle de musculation bu nekk foofu ñooñu génn pour te dire sama loxo bi wér na mu ngi nii paaka lañ ko dëkk mu ngi nii deret bi dafa feesoon sama yére yëguma na sax dagg nañ bi damaa dem ba dugg ci biir oto bi ci laa doo xam ne man dagg mu ngi nii dafa xottee ko mu ngi ci lañ ma duggal ci biir oto bi rawale ma daw dem fee Yoff cité Apex yi ñu utal ma fa appartement meublé ma nekk fa fajar 4h du matin ñu ne ma ñu ngi lay wër dawal génn dëkk bi ma génn dëkk bi di dem war a jaar nii pour dem Mali génn Gambie daa nga woon dem ñu ne Gambie wóoru fu ma jaar ñu ne wóoru ñu ne ma demal ba Touba ñu dem ba Touba may sant xalif bi di sant waa Touba yëpp di sant sëñ ci ak ñeneen ñi ma jàppal ñu moom ñu wax seen ñu jël ma denc ma foofu ñii ne ma dañ lay defaral am ñu may woo ne ma dangay ñëw ñu defaral la xam ma dañ exilé ñu exilé la nga génn ma xoolal ma ne day yomb may sénégalais reyuma nit defuma lu defuwut ñu may menacé may dem ma xoolaat xam na ne jàmmarloo ko ndër nguur gi jot na ak régime Macky Sall ma ñibbi sa dëkk avec force te danaa leen ko wane incha allah. en fait ci kii bi ci meeting bi da ngeen ko accueillir ci ay riposte pour wane ni que nekk seen dëkk nekkul rek loolu tax ñu attaqué leen wala lan moo taxoon ñu attaqué leen lan mooy cause bi tax ba ñu bañ ko xalaate ay jeunesse. waaw dañ leen a accueillir ak morceau ko xam nga dañoo ne fii nii boo amee sa naqar takkal lu xonk donte nag président moom nee na moom lu xonk mënu ko gis mais ñun am nañ droit takkal lu xonk am nañ droit defal suñuy t-shirt sol defal nañ suñuy t-shirt sol taxaw ci mbedd ci tali yëpp ak suñuy balankaare du ne li ñuy def neexul loolu la du leneen. wax nga léegi nag le 15 dafa war a ñëw foofu noonu et que da ngeen taxaw dem jàkkaarloo ak même chose la wala. waaw loolu moom mënu koo divulgué
waaye moom dina xam ne ñëw na te dina xam ne dina fa fekk waa Fouta incha allah waaw mais boobu moom beneen façon lay doon mën ñu koo génnee ko waaw. J'avais juste une question. Action bien dans la région, c'est de manière spontanée et c'est dans toute la région que vous allez la mener ou bien dans le département, soit fépp fu mu war a jaar dañu fa fekk incha allah di ko commencé ko rek ko Dagana ba ñu ne la fii mooy Bakel ndax Saint-Louis lay jóg Dagana nañ koy xaare ba ñu ne la fii mooy Bakel incha allah fépp fu muy jaar rek pour dugg ci Fouta ñu ngi koy xaar ndax pare nañ. D'accord.